alhamdulillahi rabbil alamin منور الأبصار العارفين بالنور المعرفة واليقين وجاذبي أزمتي أسرار المحققين بجذبات الغرب والتمكين فاتخي أخفال الغروب مواهدين بفاتحة توحيدي وفتح المبين الذين أحسن كل شيء خلق وبدأ خلق إنسان من تين ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين الرحمن الرحيم العزيز الحكيم العلي العظيم خاطب موسى الكريم بخطاب تكريم وصرف النبي الكريم بنشي شريفي ولقد آتيناك سبقا من المسالين وكي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يوغلن دي نيو دي لن دوكل xam ngeen ni bobu ba legi ñu ngi ci plateau yi dox jëm guddi cheikh na cheikh talib buya ginnaw bi ñu ngi fi nga xamni modi mbour tay takara ma sha Allah ñu ngi fi nga xamni modi Kaolack kenn mënu wax cheikh Abdoul Aziz ta waxo fi nga xamni modi Kaolack takara ma sha Allah ba tax na ñu ñëw fi ci ndigalu khalifa bi da xalsa de xadal sëriñ Cheikh Naama Aidara ñaan yàlla sa borom defal ko jàmb may ko gudd fan ak wér may ko mboolem khalifa yu ne ci réew takara ma sha Allah ndokkeel Cheikh Mahi Ibrahima Niass mi ñu fekk sa fii ci Kaolack tubarkalla macha allah waaye ku xool plateau bi xam ni tey alaaji Cheikh dem nañ démb moo tax damay bàyyi rek alaaji Thierno incha allahu rabbi mu léemu jotaay bi ñu doog a doxal incha allah. Seydina Rasulullah sopo nañu la yaram nga yaa Cheikh Sadou Habiba Seydina Rasulullah Seydina Habiballah sapuna no la yaram ya Seydina la ilaha illallah la ilaha illallah Cheikh al-Islam Aidara fiya Aidara la Seydina Rasulullah sapuna no la yaram ya in kunta fi rubati talo bila khidmi an kulli manzilati tanalu bil khidmi la ilaha illallah Seydina Rasulullah Seydina Habiballah sapuna no la yaram ya Seydina Abdoul Aziz Talib ya Khalifatu Cheikh Sadou Abdoul Aziz Talib ya Khalifatu Cheikh Sadou kuy sama am Rasulullah sapuna ñu la yaram nga ya Cheikh Sadou Habiba la ilaha illallah Seydina Rasulullah Seydina Habiballah sapuna no la yaram nga ya Aidara Serif sadaqta ya Sadul Habib bi annahu misul almi khalifa Cheikh Sadou Habib Abdoul Aziz Aidara Serif xool leen ci moom ñu rey jikko Aidara ku baax na rey jikko te sellal jëm ya jëm ca moom Abdoul Aziz Aidara ñun waa jama ñoo lay gërëm Aidara ndax yaa ñu wan ci wàllu ngëm yàlla bëgg ku ko gëm Abdoul Aziz Aidara Serif la maamam saat bu wax ca moom la wax ca moom ma ne ca moom ñu ñaan ko xay di gis ci moom Abdoul Aziz Aidara jërëjëf alaaji Thierno tubarkalla macha allah ni nga ubbee am na solo waaye alaaji Cheikh
dama lay bàyyi rek incha allah rabbi nga présenté ñu ne ci jotaay bi tey nag ñu ngi fi nga xam ne nag moo di Kaolack Alaaji Cheikh. alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki lislaam, mbokku dëkkandoo yi, ñu ngi wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Alaaji Ousmane tey ñu ngi fii ci Kaolack macha allah fa tabarakallahu comme niñ ko waxee boobu ba léegi dox jëm ci guddi Cheikh Talibou ya gis ngeen fi ñu jaar yëpp duma ci delluwaat ba tax na tey ñu jël suñuy jéego ak suñuy tànk ñëw fi nga xam ni moom mooy Kaolack ndax Kaolack mënoo leen génne ci njabootu Cheikh Abdoul Aziz doom Cheikh Talibou ya nga xam ni 1989 la njëkk a ñëw fii ci Cheikh Talibou ya ba waaye 92 dellu si waat na fii la waxee ay kàddu yu am solo dinañ ci ñëw ci kanam waaye décembre 2004 la mujjee ñëw fii def fi gàmm gu rëy macha allah fa tabaarakallaahu Kaolack yëpp génn xol yëpp sedd ba tax na tey ñu ñëw fekk fii sunu baay bu baax bi nga xam ni moom mooy jëwriñ ji ñu dénk fii ci jamaatu nasri bu Kaolack muy Cheikh Bounama Diop. waaye mu feggoog Cheikh Maada muy sunu mag di sunu kilifa du sunu jëwriñ ndax ñu ngi koy wax léegi di kilifa boo xam ni kenn dootu ko présenté fii ci Kaolack macha allah fa tabarakallahu waaye Cheikh Ilimane Ba di doomu yaa rahma ki nga xamante ni tey moo nàmpatal xale yëpp ci géewu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te kenn dootu ko fàtte muy Cheikh Talibou ya Ba yàlla na xippee àjjana macha allah fa tabarakallahu ñu fekk fi ki nga xam ni tey ambassadeur la fii ci Kaolack waaye rawatina jamaatu nasri mu feggoog tamit magam ki nga xam ni moom mooy Alaaji Thierno Dieng Thierno mu Cheikh al Islam Thierno mu Cheikh Naama Aydara macha allah fa tabarakallahu muy sunu lépp muy man mi sama tiitër ci jamaatu nasri tariqatul xaadiriya tax wax naa ko fu nekk moo tax ñu ne ko ren dañuy dox ñëw àndandoog Cheikh Bounama Diop ñu fekk la Kaolack ñu jëm ci guddi Cheikh Talibou ya mu ngi noonu Alaaji Ousmane ma feggoog Cheikh Pape ma Daawur mi toog macha allah fa tabarakallahu di nit ku baax nga xam ni bu ñu ñëwee fii ci gàmmuwaat bi ni muy yaatalee fi mu nekk joxe ñam joxe lépp macha allah fa tabarakallahu kenn amul seen fay ñëpp waa Kaolack waaye feggoog ki nga xamante ni sama rak sama xarit macha allah fa tabarakallahu nga xam ni tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam su ko defee rek xol yi féex muy Cheikh Pape Demba macha allah fa tabarakallahu ak soxna yi fi teew yëpp nga xam ni nooyeewuñu kenn kudul Cheikh Abdoul doomu Cheikh Talibou ya Alaaji Ousmane. jërëjëf Alaaji Cheikh kon tabarkalla macha allah ñu ñëw tey ñëw nañ kër Cheikh al Islam Cheikh Abdoul Aziz Aydara bu ngeen nee Cheikh Talibou ya ba rek tabarkalla macha allah daanaka tënk nga la tabarkalla macha allah ñu ziaraat bu baax a baax comme ni ko waxee suñu bàyyi Alaaji Cheikh Bounama nga xam ne moom itam tabarkalla macha allah dafa macha allah dañuy jox kàddu gi rek Alaaji Pape Maada nga xam ni wax nañu ni bokk na ci ñi nga xam ne ñoo formé lii ak ñi nga xam ni moo di suñu maam Cheikh Talibou ya Ba Cheikh Pape Maada maa ngi koy nuyu bu baax a baax di la ziar di la ndokkee ginnaaw bi ma la nuyoo ziar yan suba ñu ngay am ci kóotu Cheikh al-Islam daan ñu fi nga xam ne moo di Kaolack. asalaamaaleykum waa jamaatu nasri tariqatil xaadiriya bu Cheikh Abdoul Aziz Aydara di wax aouzu billahi min asheytaan irajim bismillahi arrahmani irrahim alhamdulillahi alladi allama bil xalam allama al insanu ma lam yaalam wa kalimatu alladina kafaru assufla wa kalimatullah hiya al ulya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri waxlul xuqdatan min lisaani yafqahu xawli di nuyuwaat waa jamaatu nasri yi fi teew yëpp ci li nga xam ne mooy daje bi tey fii di def benn avant première jëmale ko ci li nga xam ni mooy gàmmu Cheikh Talibou ya doomu Cheikh Saad Bou waaye man du ma wax sax gàmmu Cheikh Talibou ya man gàmmu Cheikh Abdoul Aziz laay wax ndax ñun xamuñu Cheikh Talibou ya ñun Cheikh Abdoul Aziz lañ xam ala kulli xaal comme ni nga ko waxee sànq depuis 1989 ba léegi Cheikh Abdoul Aziz ñëw fi ànd ak Cheikh Aya def fi gàmm gu rëy goo xam ni
macha allah ñu dëgmalaat nag beneen bés yéen ñi nga xam ne yéen a jógee au niveau national ñëw fi def benn avant première pour yëgal àdduna bi gàmmu gi dañ ciy woo ñëpp nag di ci woo waa bitim réew ndax gàmmu gi dafa am benn dimension internationale aussi donc dañ ci waa Espagne di ci woo waa Italie di woo ñëpp waa France tout Sénégal ñëpp bàyyiwuñ kenn ci gàmmu gi nga xam ne mooy am jàmm gën di le 7 février bii ñuy dëgmal incha allah vraiment ñu ciy oo àdduna bi yëpp donte gàmmu googu xëy na sax dañuy ñëw rek def avant première mais gàmmu gi kenn ku ne xam na ko muy gàmmu Cheikh Abdoul Aziz Aïdara jàmm gën Thiès donc dañ ciy woo ñëpp di wax ne ñëpp def nañ daan def démb ak barki démb def benn mobilisation bu exceptionnelle ba mën a dem ci gàmmu gi incha allahu rabbi vraiment ñu ngi gërëm nag ki nga xam ni mooy le président de la jamaatu nasri tarixatul xaadiriya Cheikh Bounama Diop bi nga xam ni tey ñëpp ñii génn nañ àdduna ñi fi nekkoon ak moom ñeneen ñi fi des ak moom itam moom bi mu jàppee ba léegi bàyyiwul kon ala kulli xaal vraiment ñu ngi koy ñaanal yàlla def mu yàgg fi lool di jiite li nga xam ni mooy ndigal li ko Cheikh Abdoul Aziz jox fii ci Kaolack bu ñu yéeg sa kaw sax tëddal ñëpp yéeg sa kaw moom Cheikh Bounama donc vraiment ñu ngi koy sant bu baax di sant tamit l'ensemble de la jamaatu nasri jigéen ñi ak góor ñëpp ñu def benn mobilisation bu exceptionnelle comme ni ñu ko waxee vraiment dëgmal le 7 février incha allah rabbi ci Thiès jërëjëf. jërëjëf Fatma tabarkalla macha allah kaddu yi am na solo waaye El Hadj Cheikh wax nga ko sànq ni ñu ngi dend ak ci pegg bi Pape Demba tabarkalla macha allah di tagg yonent bi dañ koy bàyyi incha allah moom itam daal di taggal yonent bi incha allah bu noppee wéy plateau bi incha allah. wa murtada xasaba wa murtada nasaba wa murtada xasaba wa murtada nasaba tabar ulumatu al khiyam wal siyam la ilaha illallah la ilaha illallah Cheikh Abdoul Aziz la ilaha illallah la ilaha illallah sayyidina rasulullah la ilaha illallah sayyidina Baay Cheikh الهدى ونادى والنور والكرم جعل الهدى ونادى والنور والكرم واليمن والخسف رفيع الحكم لا إله إلا الله Cheikh Abdoul Aziz مرجعنا الخوص واليمن خاص Aïdara مرجعنا الخوص واليمن خاص الفاضلين وساد العساد أمور لا إله إلا الله شيخنا مع الشيخ عبدul Aziz Aïdara شيخ عبدul Aziz Aïdara شيخ عبدul Aziz وريبة وخلو من شانا شأمو Cheikh Abdoul Aziz اليوم بيتي ممتاز باي شيخنا Abdoul Aziz اليوم لبيتي
إذا كأنوار إرفع والكرم لا إله إلا الله سيدنا لا إله ولا تخذه بما بالله ولا يعلم ولا تخذه بما شيخ عبد العزيز ولا تخذه بما بلا ولا قلم وليس يؤتي بما نرى ولا خلم لا اله الا الله لا اله الا الله سيدنا رسول ليلة الحمد والشكر لرب الحمد والشكر شيخ طالب يا kii moo waral guddi gee Baay Cheikh Abdoul Aziz mooy borom cant gi cant ñeel na borom cant mooy borom guddi gi mooy Cheikh Talibou ya mooy baay borom amaama yi mooy Baay Cheikh Abdoul Aziz mooy borom fi mazari sharifi saadu abi kullu xayrin wa fi mazari min bani Cheikh Talibou ya mooy borom guddi gi zurtu minu man kaana xayyan wa maytan lil muraadi Cheikh Talibou ya wani lama artaji axlu maamin fadlahum laysa yuxsha maamin fi kulli wara shabi waladu Talibou ya fi kulli xayrin ya murid al xayraat ma tabtaxi ma bi Cheikh naama يا مريد الخيرات ما من سخنا فاطمة يا مريد الخيرات ما من سخنا عائشة من تشيخنا يا مريد الخيرات ما تبتهي وخوض الندى برم قدقى شيخ طالبou يا هو توت المال في الجد ما في الأبي ما من شيخنا دومي شيخ عبد العزيز ربي أيدرين kooku mooy Cheikh na Cheikh Talibou ya moom la Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz nii mooy borom guddi gi tubarkalla macha allah Pape Demba jërëjëf yal na yàlla wéral baat bi tubarkalla macha allah alaaji Cheikh te daal xam naa ni fi ñu jaar bëri na lool waaye Kaolack daal dafa mel ni daal tey tubarkalla macha allah daal ñu jàmm ñu jox kaddu gi Cheikh Pape Madawour tubarkalla macha allah moom it Pape Madawour ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay bu baax di wax alhamdulilah rabbil alamin di dellu di nuyu ñëpp di leen nuyu ci nuyoo bi gën a kawe di salaam jàmm rahma yërmande baraka barke di wax alhamdulilahi rabbil alamin di sant di gërëm di jiital ci nuyoo bi sunu njiit sunu jëwriñ sunu cheikh na Cheikh Abdoul Aziz sunu cheikh Naama Aydara muy cheikh Bounama Diop ñu ngi lay sant di lay gërëm bu baax di la ñaanal yàlla di ñaan yàlla nga fi yàgg lool te wér yaag sunu wasile bii di Chérif Cheikh Naama Aydara ñu ngi koy sant di ko gërëm ci barke Cheikh Abdoul Aziz di wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah di woo jullit yëpp képp ku wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ñu ngi lay woo ci guddi Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz bi ki ko woote ñu dénk ko yoon bi te benn yoon kenn yuuxuwul kenn xàddiwul muy Cheikh Naama Aydara ñuy wax yàlla na fi yàgg te wér képp murid tijaan laayeen ñeseen ak naasiri ñëpp ñu ngi leen woo ci bis boobu képp ku wax ashhadu an laa ilaaha illallaah woo nañ la ci bisu Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz boobu ñu ànd ci julliti yàlla yëpp ñu cant la Cheikh Naama Aydara bis boobu kon Cheikh duñ mën a guddal ndax Cheikh Bounama mu ngi fi jëlagul kàddu lañ doon ziare gars yi noonu rek wasalaam. jërëjëf Cheikh Pape Madawour tubarkalla macha allah waaye alaaji Cheikh yaa ngi koy wax sànq ni alaaji Thierno ambassadeur la ci jamaa bi waaye tubarkalla macha allah ñu fekk ci tey alaaji Cheikh xanaa ñàkkul rek am na benn souvenir bu mu fàttaliku ci góor gi ci ñëwam ci Thiès wala loo xam ni dégg nga ko mu marqué la lool ci Cheikh Abdoul Aziz fii ci Kaolack. waaw asalaamaaleykum Ousmane maa ngi leen di ziar di jiital ci nuyoo bi xalifa Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz xalifa Cheikh na Cheikh Saad Bou muy Chérif Cheikh Naama Aydara xalifa général des Khadres au Sénégal di ñaan yàlla guddal fanam may ko wér ni ko Daawur waxee
ren mooy 20 ans yoo xam ne mu nekk ci xilaafa Cheikh na Cheikh Abdou Aziz onkuwul yuuxuwul mu nekk 20 ans yoo xam ne gàmm gi musul toog benn at na ren du ma gàmm lépp lu ko bàyyi loon rek Cheikh Naama mi ngi ci ñu ngi ñaan yàlla guddal fanam ñëw ngeen nag comme ni nga ko waxee fi ngeen war a ñëw ndax Kaolack dafa bokk ci histoire jamaatu nasri donte biñ koy sos judduwuñ waaye ñun duñu wax dara ci suñu sëriñ te xamuñ ko fekkee wuñ waaye dañuy gëstu lu ñu wax ci Cheikh na Cheikh Abdou Aziz rek am nañ ci preuve yu leer nañ ñu gëstu ko Cheikh na Cheikh Abdou Aziz ñëw na Kaolack defe naa ni bu musee amit bëriwul ànd ak lu mat ñetti magam wala ñeenti magam musul am Kaolack la musa am Cheikh At Xaara Cheikh Aya Cheikh Alwali ba ci seen sœur bu jigéen bu ñu naan Xadijatu ànd naag Cheikh na Cheikh Abdou Aziz ñëw fii Kaolack ci tànt bu toll noonu musul am defe naa Cheikh na Cheikh Abdou Aziz toog na fii Kaolack heure bii defe naa pa bu naa ma mu ne man Kaolack laa bokk bu ngeen di gàmmooti laaj leen ma seen cotisation Cheikh na Cheikh Abdou Aziz wax na loolu te ba muy sas jamaatu na si Kaolack métti woon na loolu kenn amu woon fi sas jamaa Kaolack daayira sax laay wax waaye Cheikh na Cheikh Abdou Aziz ne Cheikh Taalib Buye ba xamee ma la ragal rawatina ma ne la sosal ma jamaa kon demal sosal ma jamaa kon bu ngeen ñëwee Kaolack war na Cheikh Taalib Buye ba mi sas jamaa bi ak Cheikh na Cheikh Abdou Aziz ñoo yarandoo kon fu ngeen mën a dem baax na waaye Kaolack bii bokk na ci kon li ngeen def nii Cheikh juumoo leen maa ngi ciy fàttaliku lu bëri ndax comme ni nga ko waxee bu ñu nekk ay xal lañ woon mais bu ñu mësaan dem gàmmu Cheikh na Cheikh Abdou Aziz sax papay Cheikh Diallo bii mooy taxaw ci bunt bi ci grillage yi noonu yore liste bi di woo jamaa bu ñu nee Kaolack ci bunt bi la ñuy taxaw yuuxu Baye Cheikh Seck daan daanu ba jooy aussi Kaolack dong moom mësaan am ñuy dugg si ñu ne Cheikh na daayira boobu dugg si kàlla mu ne biiru Kaolack xamee naa seen tëgg Cheikh na Cheikh Abdou Aziz Kaolack la xamee woon tëggam seen tëgg bu ñuy ñëw mu ne ay Baye Cheikh dégg nga waa Kaolack ngi noonu di ñëw waaw nit naa réeré dugg si bëri na mais maa ngi ciy fàtte bu ñu mësaan dugg ci kii bi ci salle bi awa jon danaan yuuxu Cheikh na dafa ñëw indaale yërmandeem sang baange la ilaha illallah rasulullah sang baange Cheikh na dafa toogaale yërmandeem sang baange Cheikh al Islam ay dara Cheikh Taalib yaay baayam sang baange Cheikh al Islam ay dara Cheikh na Cheikh Saad Bou imaam sang baange Cheikh na dafa toogaale yërmandeem sang baange la ilaha illallah Sayyidina Rasulullah sang baange Cheikh na dafa toogaale yërmandeem sang baange Cheikh na ma ay dara xalifa bi yaa ko moom sang baange Cheikh na ma ay dara jamaa bi yaay borom sang baange Cheikh na ma dafa toogaale yërmandeem sang baange Sayyidina Rasulullah sang baange Cheikh na dafa toogaale yërmandeem sang baange Cheikh al Islam caatu Cheikh Taalib yaa baayu Cheikh Naama Aydara Cheikh Abdou Aziz xool leen ci moom tere jikkoom yéen ñi bëgg a baax roy leen jikkoom te sellal jëfe jëm ca moom Cheikh na Cheikh Abdou Aziz Saad Bou ne woon mooy xalifaam Abdou Aziz Cheikh al Islam dëkk naa yi indi salaam yàlla ko def xawsu samaan nasartu la Cheikh Saad Bou ñaanoon fa jees ku soppu saa di budu yees Cheikh al Islam ñëw sañ ci Cees samp jamaa am fa makkaan waaye ba Cheikh Abdou Aziz demee Cheikh Naama la ñu gis ba Cheikh Abdou Aziz demee Cheikh Naama la ñu xam mu doonu baayam doonu maamam Cheikh na Cheikh Saad Bou baayu Aysatu Fatima sëriñ Cheikh Naama Aydara man waat naa ni musuma gis ku mel ni moom musuma dégg ku mel ni moom musuma xam ku mel ni moom ci njàmbaaram fitam ak dooleem xam li mu doon sëriñ Cheikh Naama Aydara Ousmane Cheikh Naama mi may bëgg a wéy ne naa na ko réew mi déglu te bàyyi ko xel Cheikh Naama doomu Aysatu xalifa Cheikh na Cheikh Saad Bou na ko réew mi déglu te bàyyi ko xel
moom Cheikh Naama Aydara moo doon Cheikh Abdoul Aziz moo doon Cheikh na Cheikh Sadbu moo doon Cheikh na Cheikh Mohamed Fadal nekkate moo doon Seyduna Muhammad man jadoo Mustafa biir si ak malo yaa xabaza jadoo fiiru siwal kooku nag mooy Cheikh na Cheikh Naama Aydara borom ñaar fukki at yi mu toog ci xalifa baayam toog ci xalifa maamam Alaaji Cheikh te ko yokkul yaa wàññi torkala macha allah moo tax waykat ba ne ko boo ko dégloo mu xamal la boo jébbaloo mu yeggale la seexi naama yaaram yaa di gor si mat waay tarixa xaadar bi tey ñëpp ràññee nañu sax may yaa donn ki doon nu maam saadullahi seexi naama sagal ñu ngir sa yërmande torkala macha allah kon nag mu ngi noonu Alaaji Cheikh dañuy jox xam naa soxna Coro mu wax ci turu président incha allah rabbi ñu doog a tëj incha allah. salaamaaleykum mbooloo mi maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp ku ci nekk maa ngi lay jox sa wàccuwaay di wax ci turu présidente Kiné Sakho di wax ci turu présidente Kiné Sakho ndaxte yaramam moo neexul moo tax sànq mu woo ma téléphone ni ma boo demee waxal ci sama tur ma ne ko baax na incha allah ñu ngi gërëm ñëpp di ziar ñëpp macha allah di ziar suñu sang ba Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz di ziar Cheikh na Cheikh Naama Aydara mi nga xam ne moo ko fi toogal tey jii di ziar waa Jamaa Kaolack di ziar tamit suñ président Pa Bounama Diop macha allah ñu ngi koy ñaanal moom it wér ak gudd fan di wax ne lii ñuy woote nii ñu ngi koy woo suñu mbokku jullit yëpp di ñaan yàlla ñëpp teew ci ñu ngi woo ñëpp bàyyiwuñu kenn suñu mbokku jigéen ñi suñu mbokku taalibe xaadri ñëpp daal képp kuy jullit rek ñu ngi lay woo ci woote gii nii ñëpp teew ci ñu ngi ñaanal ñëpp yàlla may ñu fekkee ak tal jërë ngeen jëf. jërëjëf soxna Coro Torkal macha allah Alaaji Cheikh xam naa dañuy jox suñu bàyyi Alaaji Cheikh Bounama Diop waaye laata loolu rek ñëpp xam nañu ni gàmm gi wax naa ko léegi ku yokkul yaa wàññi samedi la woon ak dimanche waaye léegi alxamis lay tàmbali naka la programme bi di demee laata loolu safetal bi incha allah rabbi di mercredi la 4 incha allah rabbi ñu ngi ci woo ñëpp naka la programme bi di demee. macha allah fa tabarakallahu Alaaji Soumane 36e édition nga xam ni gàmmu guddi Cheikh Talibou toll na ni moom waaye ñaar fukki at ci ki nga xamante ni moom mooy xalifa général des Xaadir Chérif Cheikh Naama Aydara xalifa Cheikh na Cheikh Sadbu waaye nee naa ñaar fukki atam yi jigadiwuñu macha allah fa tabaarakallaahu waaye di ci jiital ki nga xamante ni tey moom la yàlla dénk réew mi muy président de la république Moussa Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak membre gouvernement bi yëpp macha allah fa tabarakalaaw di féliciter Lions yi ci ndam bu rëy bi ñu am barki Demba Ndiaye moo tax ma ni ci ñaar fukki at yi nga xam ni Cheikh Naama toog na ci xilaafa gi jigadi wuñu te incha allahu rabbi comme que moom turam ci xéewal lay wuyu yeneen xéewal incha allahu rabbi yàlla na ko yàlla sotti ci réewu Sénégal incha allahu rabbi te am nañ ci yaakaar bu baax ndax borom may la incha allahu rabbi comme ni nga ko waxee la 4 muy nekk àllarba dinañ fa am setal bu rëy dugg ci koñ yi defaraat fi nga xamante ni moom mooy jàmm gën tax xam ni gan yi dinañ ñëw incha allah rabbi ànd koog waa jamaatu nasri président jeunesse bi mu ngi foofu di ñu xaar ci loolu muy Abdoul Aziz Sow incha allah rabbi alxamis le 5 nekk xadara national boo xam ni dinañ fa bàkk yàlla jàng fa xasida yi incha allah rabbi kooku alxamis lay nekk incha allahu rabbi na ko ñëpp waaj di ci woo képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah rawatina taaliba Cheikh na Cheikh Sadbu yi nga xam ni ñoo nekk biir Sénégal ci biir réew mi yëpp ñu ngi leen di woo waaye ajjuma incha allahu rabbi Alaaji Soumane Alaaji Thier Pape Demba ki nga xamante ni mooy sama rak Ahmed Sadbu lu ñuy waaj la muy cant national boo xam ni waa jamaatu nasri yëpp Kaolack fépp ci àdduna Mbuur Thiès fépp rek ñooy fas yéene sant ki nga xam ni moom mooy Cheikh Naama Aydara loolu ajjuma lay doon mu ngi commencé 17h incha allahu rabbi waaye ci guddi gi bàkk xam nañ ni sunu mbokku xaalpulaar yi ñoom ñooy amal li nga xam ni moom mooy zikkar di fanaanee tudd yàlla mooy ajjuma bu ñu jullee timis ba pare incha allahu rabbi ginnaaw gee rek waaye samedi ku ne xam na lii xew mooy xëy jàng ay kaamil alxuraan ñaanal waa Sénégal ñëpp am jàmm waaye incha allahu rabbi 17h mooy nekk cérémonie officielle bi ci guddi gi nag
Alaaj Sumaan ñu dem ci gàmm gi tàggatu Rasulullah yëpp ñu ngi leen di woo ci bis boobu bis la boo xam ni bisu mbégte la waaye bisu santaleel ma yàlla ndax Cheikh Abdou Aziz dafa wax guddi laylatul hamdi wa shukr rabbil hamdi wa shukr guddi cant ak ngërëm waaye kan la ñu war a sant kudul yàlla subhanahu wa taala waaye mu jagleel ko baayam Cheikh Talibou Zaki la ko Cheikh Saad bu tuddee woon ku sakkan Seydi bal xawmi Cheikh Talibou naam ñu fas yéene koo màggal ci guddi gi bu ñu xëyee muy dimanche xam ngeen lii xew ci ngoon gi muy jaguar bi incha allah rabbi ci guddi gi sunu mbokku séeréer yi nag daan nañ jël ñoom itam seen wàll Alaaj Sumaan. Tarkalla xam naa ñu jox kàddu gi Cheikh Madaaru mu daal di am lum ci yokk rek incha allah rabbi. mustafiran min kulli zanbi la salah mooy sunu wasila mooy sunu wasila xala Abu Abdul Aziz lam salam mustafiran min kulli zanbi la salah Cheikh Saadul Abeba mooy sama wasila ala Abu Abdul Aziz lam salam mutafiran min kulli zanbi la salam mami Cheikh Ayaba mooy sunu wasila Saadul Adil Badili Qamil Muqal biyan Bismillah Cheikh Saadul sama wasila hamda liman alal huda adana wahlana hamda liman alal huda adana wahlana hamda liman alal huda adana wahlana hamda liman alal huda adana summa طريقة جيلاني وعلى أسيس شيخ سعد الأبيبة شكرا في قال أبو عبد الأسيس سعد أبيه لله تعالى الحمد شيخنا مجرجف بالله مامي شيخ ايا شيخ الاسلام ايدارا موي بارم جنال سوكا جمي داغاي تخي شيخنا مجرجف بالله تعالى الحمد jërëjëf tarkalla Fama Daar macha allah walaay neex na lool tarkalla Fama dem xaa ñu bàyyi Fama dem tarkalla macha allah nga ubbi la ak dara rek kilifa gi incha allah balaa mu tëj incha allah boo koy ubbi daraja Cheikh Abdoul Aziz minu doyloon xalifa imam Cheikh Saadu Habib borom Nimza daraja Cheikh Abdoul Aziz minu doyloon xalifa imam Saadu Habib borom Nimza daraja Cheikh Abdoul Aziz ya xalifa imam Cheikh Saadu Habib borom Nimza daraja Cheikh mi ñu doyloo xalifa imam
Saadu Labi Cheikh al Islam darajay Cheikh Abdul Aziz nu doylo xalifa imam Saadu Labi borom Nimsa darajay Cheikh Abdul mi ñu doylo Cheikh al Islam xaala abo Abdul Aziz al-Amthali mustaghfiran min kulli zambil azali Abdul Aziz nu doylo baay Cheikh Naama Saadu Abi الفاضلي الخلخمي مبتدئا باسمي إلى العالمي درجة عبد العزيز بن طيلة شيخنا لنا حمدا لمن على الهدى هداني ثم إلى طريقة الجيلاني Cheikh al Islam yow la nu doyloo yow la nu yaakaar Cheikh al Islam yow la nu doyloo yow la nu yaakaar Cheikh al Islam yow la nu doyloo yow la nu yaakaar Cheikh al Islam Khalifa Imam Cheikh Saadu Labi borom Gànnaar Chérif Cheikh Naama Aydara Khalifa Cheikh na Cheikh Saadu Labi Cheikh Naama la nu doyloo la nu yaakaar Cheikh Naama la nu doyloo la nu yaakaar Cheikh Naama Khalifa Imam Cheikh Saadu Labi borom Gànnaar Khalifa Imam Cheikh Saadu Labi borom Gànnaar Pape Demba jërëjëf tarkalla macha allah tey moom xanaa ne kaa wax Adama tarkalla macha allah Alaaji Cheikh macha allah Cheikh Bounama sunu baay sunu maam tarkalla macha allah dégg nga say rakk dégg nga say doom tarkalla macha allah ñu bàyyi la ak kàddu gi incha allah. jërë ngeen jëf alhamdulilahi rabbil alamin allahumma salli ala seydina Muhammad bokk jullit yi bokk taalibe yi gannaaw ba ñu dollee sant yàlla suñu borom ndax ma suñoo jóg ci di ko sant julli ci yonentam bu tedd bi maami Cheikh na Cheikh Saad bu dellu di nangu ay dogalam ñi ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam di leen wax lan ni mi ngoog lan la bés baa ngi noonu ban bés ba nga xamante ni Cheikh al Islam Cheikh na Cheikh Abdou Aziz ba muy dund ak ñun dénkoon nañu ko ba muy waaj a dem it dénk nañu ko muy lan bés bi nga xamante ni moom la jagleel baayam Cheikh na Cheikh Talibouya Cheikh al Islam Cheikh na Cheikh Abdou Aziz lii la ñu dénkoon mooy jamaam bi nga xamante ni mooy jaamukaayu yàllaam ak bés bi nga xamante ni moom la jagleel baayam Cheikh na Cheikh Talibouya mu jóge fii taawam bu baax bii di Cheikh Naama Aydara premier xalifa Cheikh na Cheikh Abdou Aziz jël yëf yi wéet ci lool waaye am ci njàmbaar lool ñaar fukki at yëf yi day avancé rek am nañu yaakaaroon ne day tas waaye ba mu fa jógee ba léegi yëf yi day avancé tey jii Cheikh al Islam Cheikh na Cheikh Abdou Aziz bu dellu si waatoon dégg Cheikh Naama dégg du defaraat toogaayam waxuma sax li mu ko dénk waaye Cheikh Naama dafa jël mbir yi dégg nga ñambaas ko lan la ko ñambaase dafa ni hee yéen taalibe yi yéen waa jamaatu nasir tarixatil xaadiriya ñëw leen ñu feddale kóllëre ak suma baay bi Cheikh na Cheikh Abdou Aziz at bu nekk mu rungu ñu dégg nga ñu màng dégg nga dem wuti si Nimzaat ni dégg nga dañuy ziyaare ji Cheikh na Cheikh Abdou Aziz kon kii di Cheikh Naama waxuma sax kóllëre ak sag ba mu sagal baayam Cheikh na Cheikh Abdou Aziz waaye dëggal na waxi maamam Cheikh na Cheikh Saad bu parce que Cheikh na Cheikh Saad bu dafa ne woon dégg nga moom Cheikh na Cheikh Abdou Aziz moom mooy naataangoom wàllu yi dégg nga dugg xëlwa di ko ñaan waaye booba Cheikh na Cheikh Talibouya la ko jagleel mu nekk dégg nga caatam kon ñi ngi ñaan bépp jullit umma islamique bi le 5 le 6 le 7 ñëpp nañu daje dégg nga Thiès gën a delluwaat dégg nga màggal guddi googu nga xam ne moom la ñu Cheikh na Cheikh Abdou Aziz bàyyee loon
mi ngi noonu de képp ku nga amee xam ne am nga soxla wala nga am yitte ak lu mënti doon ñamal seet ñëwal ca guddi ga rek nga def sa ñaan dégg ba bis ba di dellu si nga seet sant nañu ñëpp gërëm nañu ñëpp suma njaboot gi nga xamante ni dégg ñoom la ma Cheikh naa ma bàyyeel maa ngi leen di sant di leen gërëm bu ma leen woo dégg ñu ñëw su ma leen laajee dégg ñu jox ma lii nag li ko waral li ngeen wax ni dem ngeen fépp waaye li fii dafa mel na ni dafa dañoo raw Cheikh Abdoul Aziz moo toog ni fii la bokk Kaolack gii la wax ni fii la bokk man mi nga xamante ni maay seen njiit mu toog fii bésu gàmmu Baye Cheikh moo ko jottali Cheikh bu naama bii maa ko def Kaolack lu mu wax maa ko wax lu mu def maa ko sant bu lekkee sama addiya mu rees kon daje bi ñu daje yàlla bu mu nekk suñu mujj daje ca bu ñuy daje yàlla na fekk mu nekk bànneex lépp lu fi waay di xëccu ca muy njiglaayam yal na ko yàlla yombalal lu ñu nar a indil jafe-jafe yal na ñu ko yàlla xañ ca jox ñu dégg lu raw loolu Cheikh Naama Aydara yéen bi nga xamante ni moom lay yenu nii yal na ko yàlla suñu borom def téeñ bu nga xamante ni attan na ko man de suma bopp man li nga xamante ni moom laa gis dama wax ni dégg bu du fekkoonte ni pour mën-mën rek la li nga xamante ni moom la Cheikh Naama def day bi fi si bàyyam Cheikh Abdoul Aziz néewee booba yëf si tolloogul woon fii sant nañu ñëpp gërëm nañu ñëpp yéen ñi nga xamante ni yéen a ñëwoon di dox ci ndigalal Cheikh Naama bi yéen ñi ngi leen di ñaanal ngeen dellu ci jàmm ak salaam tànk yi ngeen dikkee ak tànk yi ngeen di delloo yal na leen ko yàlla bindal tiyaaba lépp lu ngeen di séenu ci Cheikh Naama bi yal na leen ko yàlla woon ci kaw suuf sant nañu ñëpp gërëm nañu jëf gàcce ngaalaama ñeel na leen ci kaw gàcce ngaalaama ni ko sama sang bu baax ba Cheikh Abdoul Aziz daan waxee jërë ngeen jëf. jërëjëf tabarkalla macha allah Baye Bounama xam naa ni dañuy jox Alaaji Ilimaan rek ñaari kàddu rek ñu tëj incha allahu rabbi man xam naa sama heure jox naa ko ceer rek incha allah mu tëjee incha allahu rabbi. asalaamaaleykum mbokku jullit yi asalaamaaleykum mbokku taalibe yi maa ngi sant ñi nga xam ne ñoom laa bokkal jamaa bi di jamaa Kaolack di jiital si nuyoo bi nag Cheikh Bounama Diop mi nga xam ne moom la fi Cheikh Abdoul Aziz teg Cheikh Naama ñëw gën ko feddali gën ko teg ci boppu jamaa bi di suñu baay di suñu lépp wax dëgg yàlla amuñu payam yal na ko yàlla fay di wax nag mbokk jullit yi ñoo ngi leen di woo ci bésu Cheikh Abdoul Aziz bii nga xam ne cant bi mu ngi ko jëmale woon ci baayam Cheikh Talibou ki nga xam ne mooy xalifaam di Cheikh Naama yal na fi yàgg te wér di muy woote bés bi mooy ñaar fekkeelu année bi muy woote macha allah di ko ñaanal rek yàlla may ko gudd fan ak wér mu ci am ndam bu baax a baax a baax di xamal waa Kaolack ñu ngi leen di woo ci bés bi ngeen ñëw ànd ak ñun le 6 incha allahu rabbi le 6 incha allahu rabbi la ñuy départ fii jóge fii dem fekk ji suñu mbokku jullit yi suñu mbokku taalibe yi fekk fa suñu sang di Cheikh Naama doomu Cheikh Abdoul Aziz Thiès sa jàmm gën te bëgg nañ daal ñëpp teew si di darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jërë ngeen jëf. jërëjëf Cheikh Naama jërëjëf Cheikh Naama sant leen Cheikh Naama jërëjëf Cheikh Naama la sant leen Cheikh Naama jërëjëf Cheikh Naama yéen waa jamaa sant leen Cheikh Naama jërëjëf Cheikh Naama borom ñaari xilaafa yi Cheikh Naama jërëjëf Cheikh Naama xalifa Cheikh Abdoul Aziz Cheikh Naama jërëjëf Cheikh Naama baay Aysatu Cheikh Naama jërëjëf Cheikh Naama baay Fatima Cheikh Naama jërëjëf Cheikh Naama baay Sali Sarr moom mooy Cheikh Naama jërëjëf Cheikh Naama yaa doonu Cheikh la Cheikh Sadbu Cheikh Naama jërëjëf Cheikh Naama
woon Cheikh Abdoul Aziz Cheikh Naama jërëjëf Cheikh Naama ay waay sant leen Cheikh Naama jërëjëf Cheikh Naama yéen waa jamaa sant leen Cheikh Naama jërëjëf Cheikh Naama jërëjëf Alaaji Thier kon mbokk yi mi ngi noonu ginnaaw bi ñu jógee Mbour démb tey ñoo fi nga xam ne moo di Kaolack incha allahu rabbi ñu ngi leen jox rendez-vous Thiès di le 27 incha allahu rabbi le 29 jëm fi nga xam ne nag moo di Tivaouane jërë ngeen jëf di leen fàttali bu baax a baax li nga xam ne nag mooy cant bi nga xam ni waa Jamaatu Nasri ñoo koy cant Cheikh Naama di am le 6 incha allahu rabbi ci tàkkusaan bi bundu kër Cheikh na incha allahu rabbi mbokki jërë ngeen jëf. Ahmed Babou ak Baara ñoo nekkoon ci kaw macha allah barik lana ya rabbana fi Sénégal bi jaay xam